seen chaîne Benno 28 Benno 28 ngeen mën ci am lépp lu soxal ay reportage émission documentaire publicité wala lépp lu ngeen daan déglu ci Benno FM ngeen mën ko am ci Benno 28. Abonnez-vous gratuitement sur votre chaîne YouTube Benno 28. ak Benno 28 di leen abonné saa su nekk ci suñu chaîne. ci kërug Laylatul Qadr gi ci kanam sëñ Modou Mahfous Mbacké xalifa soxna Maymuna Mbacké Betul Xadim mam sëñ Cheikh Balla ñu nekk ci wàccaayu bis bu sell bu nekk suñu kanam dayre yi nag boobu ba nag ñu ñëwal di indi seen liggéey sëriñ Maam Ndiaye ak sëñ Alhaji Joxaane ñoom ñi nga xam ne ñoo nekk fële ca Ndakaaru ñoo ñëwoon léegi ci kanam sëñ Modou Mahfous doon indi seen liggéey bu ko defee dañuy bàyyee kaddu gi sëriñ Maam Ndiaye nag mu del siñu ci siyaar bu am solo bi nga xam tey ñëw nañ fii ci Touba Asalem ci kërug Laylatul Qadr gi fekk fi sëriñ Modou Mahfous Mbacké mi xalifa soxna Maymuna Mbacké Betul Xadim ak sëñ Cheikh Balla te at mu jot nag ñu ñëw di ko àndante ak jamonoy soxna Maymuna Mbacké Betul Xadim ba waxtu wi ñu ñaan suñu borom mu sàmm leen te taxawu leen te yeggale seen yéen ak seen mébét ci liggéeyal soxna Maymuna Mbacké Betul Xadim kon ñu déglu sëñ Maam Ndiaye. lépp gën a yokku ba nga xamante ne liñ ci bëgg mooy am ci seen ngërëm yàlla dimbali ñu bañ làq ci seen ngërëm kàddu yi daal mu néew mu gàtt loolu rekk la sëriñ bi di ñaan ñu yàgg ko ànd ak yéen ci barkeb soxna. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. sëñ Maam Ndiaye yaag daayira bi nga xam ne yéen a ànd ak ñi nga xam ne ñoo fa des ci kër ga ñeen ñëpp it maa ngi leen di nuyu di leen sant di leen gërëm bu baax ndax liggéey bi nga xam ne di ngeen ci amoon ndigal sunu kilifa di sunu wajur di soxna Maymuna Mbacké rahmatullahi taala alayha wa nafa'ana bi barakatiha ba mu leen si joxe ndigal ba bis ni ki tey da nga cee taxaw taxawaay yoo xam ne yeesul yenn taxawaay ànd ceeg pas-pas ànd ceeg yéene ànd ceeg jëf yëm leen joxee ndigal ba bis bi ngeen ko mujjee teg bët mosu leen a yoxi mosu leen dellu gannaaw ci liggéey bi muy ànd ak moom ci liggéey bi Laylatul Qadr ba ngeen làq ngërëmam ci dundam loolu doyoon na sëkk ndax ku ànd ak doomi Sëñ Tuubaa ci liggéeyam la nga ca man lépp nga di ko def ba mu gërëm la sant la gërëm la seedeel ko ñëpp loolu bu ngeen see moom doyoon na sëkk waaye teewul bi mu nu woon a gannaaw it dafa mel ni da ngeen a gën a feddali seenu laxasaay gën a taxawaat bu baax mel ni ku liggéeygul dara ba bépp taxawaay boo xam ne daa ngeen ko def fi kanam soxna si bi mu nu woonee gannaaw it taxawaay yooyu dafa dolliku jëm kanam bu baax a baax loolu nag mooy wane seen pëstéef ci Sëñ Tuubaa seen pëstéef ci liggéey Sëñ Tuubaa ak seen pëstéef ci soxna Maymuna Mbacké maa ngi leen di sant bu baax ci turu mboolem njaboot ak soxna Maymuna Mbacké leen sant bu baax ci turu mboolem mbokk yi leen sant bu baax ci turu mboolem yoon wi ndax bis bi soxna si moo ko xalaat moo ko tànn laaj ci ndigal di ci liggéeyal Sëñ Tuubaa di bis bi gën ci bis yi di weer wi gën ci bis yi weer wi gën ci weer yi di ci liggéeyal sunu yaakaar tey ëllëg di a Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul maa ngi koy fàttaliku léegi rek ci daayira yi fi ñëwoon tey seetal kër gi ak dëkk bi ak barab ba ak kër gu mag ma ne leen bi soxna si liggéey barab bi di kër gu Laylatul Qadr ba mu sotti ak Cheikh Saliou Mbacké ñëw xay si fi jullee fi yoor yoor ànd ak soxna si dem ba ci biir jàkka ja ni ma seetal ñu fi nekk ci njaboot gi nga woo leen ñu fekk nu ci jàkka ja maanaam seeti Sëñ Tuubaa yi parce que ñi fi nekkoon ñëpp lenn ci waa kër Cheikh Abdoulaye lenn ci waa kër Sëñ Souhaïbou ak yeneen doom maa da ñoom fekk soxna si ak Sëñ Saliou ci jàkka ja mu jox nu jukkib alxuraan ne jàng leen ko ñu jàng ko mu jox ne yeneen xasaayit ñu jàng leen ko ci biir jàkka ji ñu jàng ko ba noppi mu dellu siwaat ci saal bu mag bii nga xam ne fa laa jóge nii léegi
sant mbooloo mi ñaanal mbooloo mi ànd ak soxna si gunge ko ba mu dugg ci otoom ba ñu jekkee ba waxtu wi teg tuuti sëlmal takkusaan tuuti sëñ Mouhamadul Mourtada daal di agsi bi ma agsee ànd ak soxna si yóbbu ko ba ci biir néeg bi mu toog fa ba dog jot mu dog fay mook soxna si ñëw génn si ci saal bi fekk fa bokki taalibe bi bokki jullit bi jiite fa timis ñaanal taalibe yi bi nu àndee maag soxna si ba gunge ko ba mu dugg ci otom ba dellu si soxna si ne li mu njëkk a wax mooy alhamdulilahi rabbil alamin daal di wax ne biir na ma ne sama liggéey bi may liggéeyal Seexul Xadim biir na ma ne Sëñ Tuubaa nangu na ko ndax ki ko fi nekkal te mat ko sëkk fi la xëy si fi la julee yor ubbi kaamilub alxuraan bi ba nu jëlee takkusaan ba noppi ba jant bi laata sax sëñ Mouhamadou Mourtada ñëw fi moom mooy di caata mu góor dogg fi ñaanal mbooloo mi jullee fi timis kon nag biir na ma ne Sëñ Tuubaa nangu na sama liggéey bi ñam nag la ma ciy des nag la may sàkku ci Sëñ Tuubaa te wóor na ma dana wax mooy lépp lu tax ma samp bis bi ak bépp passé bu ma ci amoon ak bépp njëriñ bu ma ci bëggoon teeg ëllëg bëggal ko ci sama njaboot maa ngi ñaan Sëñ Tuubaa mu boole moo ko mbooleem taalibe yi nga xam ne ñoo ànd ak man ci liggéey bi ñoo ànd ak man ci bis bi gis nañ ko de te boole moo ko jullit yëpp ko de Mbàkke kon nag loolu moom day wane ne seen liggéey bi àgg na fa ngeen ko bëggee alhamdulilah ba kawi seen jot alhamdulilah am na de kon nag yeesal cant yi rek la ñuy def ak yeesal ngërëm bi ak nag ñaan sunu borom ala alil xadim mi dara tawut moo bokkuñu fi yàggal may nu fan yu gudd amiin ba amiin liggéey bi yii nu sumb nekk ci ba ak si fii nu bokk ànd rek amiin ci barke Seexul Xadim amiin yaa waaye liggéey bu ñu nangu la rabbi loo xam ne amul sikki sàkka ci bu wér soxna ma ci bopp moo ko seere moo ko waxal boppam te def ngeen ko diir bu yàgg gëj fi kanamam ba mu gërëm ngërëm loo xam ne lenn gërëm féetu ko kaw loolu doo yondi sëkk mënoon ngeen caayam waaye nag ni ngeen fee di lewaat seen laxasaay mel ni mosu leen tàmbali lépp lu ngeen defoon démb ngeen fàtte ko loolu mooy mandargam ni Sëñ Tuubaa da leen a nar a dimbali tey ak ëllëg alhamdulilah rabbi kon nag na ngeen ma jotal samay cant ak samay gërëm ci bokki taalibe yi fa des yëpp ak bokki jullit yëpp ñu ñaan ñu ko tàmbali ci njëlbeen bi maa ngi ko ci alhamdulilahi rabbil alamin te def ko ay ati at lépp nga ci ak ngërëmul Sëñ Tuubaa ak ngërëmul jëmmi soxna May mi nga xam ne moo ko xalaatoon sàkku ko ngir liggéeyal Sëñ Tuubaa jërëjëf Mbàkke yal na yàgg lool